Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
tàccu leen ma sama comédien yi waay tàccu leen ma sama comédien yi waay ay la famille ñam xam nga yow dof yow dof nga ah ngay yow dof nga ma tane pas situation yan situation lay dofee yoo xoolee affaire yi daal fii nag gars yi ñoo bëri wax dégg naa sa benn vidéo nga naan bëggeel patati patata boy laa ngi ñi bëggatuñu ne kan ma fii kan moo xam ne bëgg na bu sérieux kenn wala ak ñaata ñaare yi gisal la mais même pour ñu bëgg la soo nga yor xaalis waaw loolu ñu gis nag oto bu lafet même bu wéy na luye wala sa papa nekk ministre wala nga am salaire bu baax wala sa liggéey baax loolu moom mooy mbëggeel léegi. ok anaconda bi yooyu. bu baax anaconda bu wow nga ñëw nice. booy toppal ne la maanaam benn laaya gars yi benn jour maa ngi tey dem maa dem bëggee je muy jub ñii ñi rek mu simi sama dugub ji rek noonu rek ñu topp ma jaa doon dem mais loolu nice. ñàkku gën a xam ne da ngay noppee rek gars yi ne da ngay noppee rek dugg ah nawle. ñoo ngi lay nuyu ne siyaar. barke yonent bi danoo bokk ci yow bokkin boo xam ne bu ñu toogee benn minute déglu ñu si son wala xool nañu am jàmm. yàlla nga gudd fan naan Yacine. ku leen bëgg-bëggul xam ne mu lay bëgg par force lii la yàlla def. nit ku leen bëgg-bëggul bu yàggee mu bëgg la. wura jëm bi taal bu baax. wura bu ràññ ci taas wura jëm ci saan baax. taas. foo dëkk ma dëkk foo dëkk foo faa dee. wala lii. ma neex a neex. ma neex a neex. xool ma fii. naa ko ñëwal bu ma dundee. waaye ñëwal nii. sëgeel. wura jëm ci saan baax. wura jëm ci taas wura jëm ci saan baax. foo dëkk ma dëkk foo foo dëkk foo faa dee. yabal. doomi yabal yabal. dof nga te dof du wér. imbécile nga. yaay bu mag bi. loolu bëgg a dégg bi. xaaral xaaral. nga ne. loo wax. yaay bu mag bi yaay. waaye tàkk na ma sama yaay waaye jërëjëf. waaw waaye Seck. jërëjëf. kaay ñu ngi nii. tey ñun anniversaire bi fekk ñu fi dañoo demoon tournée ji léegi nag ñu programmé woon ko cadeau bi ñu njëkkoon a def dañ koo changé aujourd'hui c'est la fête des mères ah ñëpp ñu ngi fetoog seen yaay yi moom ñu indil ko cadeau ah ànd ak moom di ñaan yaay jàng yàlla xare ko àjjana waaye di wax ni moom nii jàmbaar la ñun ak moom la ñun xam nga man maay comédien bi njëkk a wax ni Faramareen la loolu dëgg la ci man ñëpp xam nañ te bi ma koy wax seetuma ci dara ba tey jii fu ma taxoon posé wu ma fu maanaam fi ma nekkoon nii lu dul avancé laay def waaye arrière ñii ñëpp ay Faramareen lañ ay Faramareen lañu ñun amuñ ko liggéey xol kaay ma wax la benn affaire maanaam ay Faramareen yi nii maanaam ñun maanaam Faramareen lañu wala leerul ah.
lañ booy pour mu leer pour ma affaire no xaarale pop ñu ay ndey farma lañ leen te lii maa ngi dem balaa nga dem taxawal nga ne ma ne papa laajal ma téeméer ci toos nga joxal ma leen waay joxal ma leen ñu paas waay tàcc leen ma sama comédien yi waay tàcc leen waaw góor waay ah waaw góor kontaan naa waa jam day seen ma sama comédien yi waay yéen tamit nag ah vraiment c'est vraiment beau ça c'est une famille c'est une fierté jërëjëf. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.